li nga xam ne moo ci ay kàddoom te mu war koo wax nee na Mamadou Diakhaté moo ko koy waxal ginnaaw bu Baye Laay waxee ba noppi. day mel ne jataay bi yàgg na teyit tàng na teyit am na ci ñoo xamante ni si ne bëgg nañoo yeeweeku te bëgg nañoo fekk it waxtaan yi ba mu jeex bëgg nañoo déglu it waxtaan yi ba mu jeex ci teewaayu suñu am sa kon nag duñ man lu dul gàttal kàddu gi li may wax du bari day mel ne ñaar ñoo war a wax ci jataay bi muy Baye Laay mi nga xam ne moom la sëñ bi tegoon liggéey bépp mu koy doxal te doxal war rafet lool mat sëkk ànd koog Omar ànd koog waa dëkk bi yëpp ànd koog daayira bi ñi nga xam ne def nañ ci wala ñu ñëw fi wala ñu yónnee fi wala ak lu mën a doon ci liggéey bi loolu Baye Laay dana ko wax. leneen li nga xamante ni si ne Baye daam bëgg na koo wax ci mbooloo mi ñëpp fu ñu jëm yóbbaale ko Mamadou Diakhaté dana ko wax mooy ñi fi ñëw ñi fa joxe seen addiya ñi fi teew ñi fi yónnee ñu bokkal bis bi lépp Baye Laay ak Mamadou Diakhaté dana ko wax bismillah Baye Laay. auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinaa siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi fi teew yépp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy ñiy dox muy ñiy raam muy ñiy nàmp ñoo ngi leen di jottali seenu nuyoo kilifa yi fi teew ma jële ko ci kaddu sëñ Basiiru Jaxate mii nga xay mooy jëwri ni Baye Daam mii lépp loo xamante ni nii wax naa ko fi ci lu jub mooma lu ci dëng mana mu di leen xamal ni leen mi ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a sedd di leen siyaare ba gën a sell di leen ñaanal ñaan nga gën a màgg ci ñaan yi muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw ginnaaw bu ñaan yi jàllee mi ngi yëg seen taxawaay yépp lépp loo xam ne waaye def na ko fi wala mu wax na ko fi yëg na ko fi jàllale na ko ci kilifaam gii dara wumpu ko ci leneen li ci tegu mooy sant ñaan soññee ndax yoon moom yow rekk a fi ne ñaan soññee ndax doonut yoon wu ñuy wàcc doonut yoon woo xam ne danga ci aw ba mujj yàgg nga ni dimu sone naa damay seet waneen yoonu Sëñ Tuubaa moom du noonu amul wàcc amul noppalu amul guddi na amul naañ na ñu ngi leen di sant di leen gërëm ginnaaw ba loolu wéyee baneen bunt bi nga xam ne ñu ngi koy ubbi dañ koy tënk rek ndax waxtu wi guddi na te baas bi tàng na te bariwut mag ñu ko mën a dékku tàngoor yi surtout moom mii kon nag ñi ngi ñaan ci suñu borom yàggal ko fi te wéral leen lool ñu yàgg noo jiite ci liggéeyu Sëñ Abdou Rahmane bii
ba fépp foo xay ni nii suñ kilifa yi ñu jiitu woon bàyyi nañ ko fi ñoom ñu àggaleen yéene yooyee ba liggéey seen liggéey bopp lépp ñu def ko ci barke Sëñ Tuubaa ñu ngi leen di ñaanalit di leen ñaan fa ñu tëdd suñ borom dolli leen fay leer te taas na ci seen barke te yóbbu leen àjjanay firdawsi ma ci dolli mooy yéen ñi nga xamante ni nii liggéey bii dañ koo ànd nag suñ jàmbaar ja kenn ku ne xam na nag njàmbaaram kenn ku ne xam na nag liggéeyam ñu ànd koog moom ba suñ borom wàcce ko ci waaye taxul liggéey bi jeex liggéey baa nga fi ndax nun ñi ànd yéen ñi ànd nag moom di ko liggéey noo ngi fi jógee gun fi te ñaanuñu yàlla liggéey bi tegu fi suuf doonul luy wàcc ni ma leen ko waxe mboolem képp koo xam ne teew nga fi muy góor muy jigéen muy ndaw dërëm boo fi joxe muy ñaar dërëm muy 15 gis nañ ko yëg nañ ko defal nañ leen ko ci bis bi sëñ bi wax na ne bis bi daal képp koo xam ne teew nga fi wala nga bëgg fee teew wala ku fi jóge romb la dong di dem ñëwoon ci bis bi wóor na ne sëñ Tuubaa kooku dana faj ay aajo loolu wóor na ko ma del si nag da am tuuti leeral mooy bis bi téeméeri nit ñu fi daje juróom-ñaar fukk yi xamuñu li waral bis bi boo leen laajan tey dañ naa Mamoudou Asta rek la ñuy màggal loolu dong lañ ci xam boo gisee ma di ko leeral li ma leen li naan Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam la am man de bu bisu Mamadou bi ak si wutoon fii du ma gëm loolu waaye bisu Mamoudou Asta bii ci laa gëme ni loolu Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ndax bis bii ñetti téeméer ko ci lañ ko tàmbalee at mi ñu koy tàmbalee ñetti téeméer ginnaaw yàlla ba ak seef it maam gu ma ko maame moo ko indi fii biñ ko defee ñu def ko muy ñetti téeméer ñu jënd suukar café tàngal naan mu jeex atum ñaareel ma ba ñëwee ñu jëndi jën def ko mu dama koy tënk rek mu gaaw ndax nit lu mu bokk tamit dox war naa xam la ko tax di dox bul seen rek muy riir nga dem nga dee riir maa neex tax muy dox déedéet war ngaa xam la ko fondation lii moo ko fan ne bañ demee ba ci atum juróomeel ma aw nag lañ jënd bañ ko jëndee ba ma xëyee laa fekk ñu toog ni ñu toog man moog Baye Omar ak Baye Cheikh suñu jàmbaar yàlla na leen ko yàlla fayal mën leen Baye ñu ne ma mën leen kët Modou Asta du suñu maam suñu yoon nekku ci yëkkati nañ ko nag su ngeen dee màggal leen su ngeen màggalul noonu suñu yoon nekkatu duñ leen màggalal seen maam noonu Abdourahmane ay suñu maam Ba war daal di nekk ca dëggoom nga dama Baye dégg naa dëgg tey de wax nga ma dëgg goo xam ne kenn mësuma koo wax waaye léegi mun noo def loolu nu tam ndigal daal di ma ñëwal ànd ak Baye Cheikh ngeen dem ci Serigne Saliou lépp ngeen xam ne bis bi li ngeen ci def du naa saay de ban demee Serigne Saliou bañ ko waxee mu ni bég naa ci ànd naa ci saa alal la ji njëkk a dem dërëm bu ci waaye def man nga ko defal lii la wax keroog daal di yëkkati ambuloo téeméeri junni ak sarse mbaar boo xam ne lu teraanga junne ma nga ci ba at mi mu làqoo 2005 ambuloo boobu musta manqué daal ni bu ngeen demee bég naa ci ànd naa ci bu ngeen xamee bis boobu def leen ko su ngeen ko xamut seet leen bis bu leen neex ak weer wu leen neex ngeen def ko waaye bis bi mu wàcce woon liggéey bu leen ci def dara bu leen ko ci defal dara biñ ko gëstu ba xam bis bi ci sëriñ Abdou Khadir Mbacke yàlla na ko suñu borom dolli leer ak i xéwal moo feeñal bis bi am mbokk mu fa dem di ko waxtaane neen da koo fekk soonu mu ni bërët jóg tàllal baaram bi ni ko fukki fan la ak juróom benn ci weeru kori lépp kon ngeen xam ne bis bi du asaar leeral gi rek moom laa ci jublu ak ngeen xam ne mbir bu ngeen ci àndee muy dox la koy tax a dox da ngeen koy xam moo tax ma di leen ko leeral ba ma fa jógee mu yónni ma ci sëñ Ablaye Jaxate yàlla na ko yàlla dolli leer ak tedd ga moom fii sëñ Saliou la jaar yëkkati alalam joxe ba ni mu demee àjjana musta manqué moom ni dërëm bu ci waaye def man nga ko defal wax na ma fa ay kiimaan yu daw yaram sax waa ba ma ko waxee ba daal ne dañ ma bàyyi laay li ma lay wax de doo ko mën a dégg waaw li ma leen ci tënkal mooy mun mu mendu googu ci digg Touba la ne mun ma yéen a ngi ci digg Touba waaw ànd ak àll mbay xëri mbuubu ngi nii mooy sincère du ma bàyyi ma fen daal ne ma Touba fa mu yem ci sawu ba diggante mag ngaay gone guy jàng dox dana ko mën a dox te mu ni ma dana fa àgg nag lii la ma wax jantu keroog boo fi jógee yëmu fa ma ñëw mu ne ma demal njaaram ci kër sañam sët baa demee ñu waxtaan ba am sa mu ne ma wax dëgg gisuma fenn fuñ ko bind de loolu la ma wax ba mu ñëwee wax ko sëñ Mar fekk sëñ Saliou wax nu fii ca leen sukkandiku ba bis bii di wéy ba tey jii mbooleem loo xam ni waaye def na ko ci wala nga yéene ko ci wala nga xalaat ko ci bu ci am looy sikk sàkk moom man loolu man dama koo jar bu man ba xam ko moom
moo tax lu ma ci wax waaye rek booba nga fay ko bor. ma ñëw ci wàllu yéen taalibe yi nga xay nag noo bokk calway gii te di fi liggéey suñu jàmbaar ja ba tey amuñu dong dàng amuñu daay amuñu yokkat amuñu xalaat li fekk cër yaa ngi mën a yëngu daal foofa rek leen jëm. bis bi nan ko fonk te fas yéene ko nan ko dollee fonk sax fonk ngeen ko. ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di tàmbalee nuyoo bi ci daayira bi nga xam ne yéen ñi yéen a def lii mboolem lu fi taxawaay muy baas bi muy lam fu ne te lii ñaan ab liggéeykat mooy xam ko koy liggéeyal lii ginnaaw yàlla yéen a ko jëli samay loxo fanaan naa ci àll di taw sa ndax wuti baas ak i basang def naa ko ndax keroog damaa jaayante woon ci liggéey bi ndax dama ne woon lu dib coono naa mën naa koo féetewoo loolu laa jaayante woon ci liggéey bi ginnaaw yàlla jëmm jee omraas moom mu génne ci moom moomu ci génn ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom def leen ndaw ñu am barke te am wërsëg am wér gu ngeen mën a liggéey Serigne Touba ñu ngi leen koy ñaanal. laneen li ci taggu mooy dayra lees ko wax waaye du dayra ci kër gi la muy waa Ngembe ci la yii te bàyyam sa tudde ngeen nekk ca bopp ba di borom Ngembe moom la fa yàlla teg tey ba ëllëg moom njabootu Sayer Dieng yi wax naa ko fee. nee naa ko yàlla defal na la lool ci njabootu Sayer gii ña la jiitu woon amuñu ko ndax amoo ci kenn koy wax baat mu di ci waranteeg yow amut bu du dëgg nan ma du dëgg wax naa ko fee. mboolem teraanga jëñ fi daan def ba fi sëñ Sutu nekk ba fi sëñ Omar nekkee ba ni fi bàyyi ba jantu tey yii noonu ñu ko doon jëfe ci Baye Cheikh ak Baye Omar ni ko jëfe ci Baye Dame nii nëga ni si biig lañ ko jébbale naa ko ba beneen bi ci tegu muy Serigne Mbaye Kane Baye Fall mais mooy fa mu daan jaar da koo yokk waaye dara wëññi wuj te wax naa ko fekk naa ñetti seedeem ñu seede ko toog naa sa yoon sutundi ku bëgg a gis ku dem àjjana te deewagut xoolal Mbaye Kane loolu maa ko seere kenn waxuma ko toog naa sëñ Omar ni ku bëgg a gis Mbaye Kane ku bëgg a gis ku dem àjjana te deewagut xoolal Mbaye Kane ci sama kanam ba bàyyi si ànd mi fi mujj barki dem moo njaay la ko mujjee wax nee na képp koo xam ne Mbaye Kane xool nga ko sa yaram araaw na safara loolu la wax Baye Mbaye Kane mi ngi nii kon na nga xam ne kooku moom nun amuñu luñ ci waxati amatu luñ ci lenn luñ ci waxati moom kay nanuy ñaanal ndax yow nga ànd ak kuy dund ku dem àjjana ñu bari amu ko de te mbooloo mu kenn ku ne bëgg nga ko sa mbooloo nag waaye nun la ko yàlla jagale nun la ko yàlla jagleel te Baye Mbaye Kane foo àgg koo àgg defe ne foofu ay wasilaam ñëpp ko soxla waaye nag 100 000 bi moom nun maa miwndu noo ko am kanit lu mbooloo réeré mën nga na ëpp mbooloo waaye am Baye Mbaye Kane te biir moom doo ko am ci taxawaay ba doo ko am ci jëmm ji doo ko am ci jëf ji waaw leneen li ci des mooy dayra soxna yaay màggat jaxte di ko jiite ko moo yaay màggat ni nii ci dëkk bi ak taalibe bi yi mu ko àndal ñëpp taxawaay bi ak jëf ji ak liggéey bi lépp matale na ko jottali naa ko sëñ Bas Baye Bas jottali na ko sëñ Daam sant na leen ci gërëm na leen ci ñaanal leen ci muy ak Baye Njaga Walo ñii ci kër gi moom it ab taxawaay bi yësut benn lu foog taxawaayam àgg na fa lu jëf ji mat jëfe na ko muy ca suukaru ginaar yaag tabaski yaag liggéeyu tool yi lépp mat na jottali laa leen ko ndax man lantiroon naa rek du ma téye ak diw ñaanuma ko yàlla. baneen bi ci des mooy daayira gone yu tuuti yi nga xam mën nañ leen a tudde gone yu tuuti ndax duñ gone yu tuuti ndax li tax duñ gone yu tuuti man nga ni mën nañoo xalaat jëmi ci leneen lu dul noonu waaye ci yoonu yàlla rek lañ xalaat jëm. kon nag ñoom ñëpp soxna Soda Dieng moo ko jiite woon yàlla yóbbu na ko ci ganeen kër gu mu liggéeyal Serigne Touba te du tee li mu doon liggéey ci Daaru Muxti gi dana ko fa fekk fii ci àdduna loolu da tëbliwuma ko te fi ne wóor na fu mu mën di yendu tey xolam ba fii la yendu loolu mën naa koo watal ko ak daayira Sembem bi bu dee Sembem muy suñu mbokki mbuubeen yii ndax leen liñ daan wax rek foo gis ko sant Jaxate gisoo ko sant moom ñoom ñaar am na ci ku nekk ci la mu wërtane ñoom it seenu taxawaay fu mu daan àgg na fa liggéey nañ ko jébbal nañ ma ko jox naa ko Baye Bas yónniwaat na ma ko sëñ Daam jox naa ko ñoom it ñu ngi leen ci ñaanal ci yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba wenn fepp wuñ def wu ne bu déwénee nay asakay lañ war a def te wax naa leen ko nee naa leen gone gi gën a tuuti ci yéen bu ko dogo bu déwénee menn moo ma koy def ndax fii laa ko sës rek ci biir bi fii mu àgg tey nii leneen li ci des mooy
yaay mbelloo ma nga ci àjjanay firdawsi yàlla na nu ko yàlla dolli li leer te taas na ci barkeem. bis bii gàtt bi ci njëkk dee moo nu ko jox aw bëy keroog ba ma dem wax ko mu ne Abdourahmane li nga yëkkati diis na de waaye di nga dem. kon nag mel na ni jëfam jooju moom it réerut ndax boo xoolee ñaata bakkan bañ sosee gàmmoo geeg léegi ñaata màgg sant geeg léegi ñaata bakkan moo fi tëdd kon nga xam ni jëfam jooju suñu borom nangu na ko ndax bu ko nungutoon mën nañ fiy rey leneen waaye mën nañu lekkum ndawal waaye mën nay dooni ginaar waaye du doon gàtt bu yor ñeenti tànk di dox kon jëfam jooju suñu borom nangu na ko fulaleen nag ko loole kon nag yàlla na ko yàlla wàcce tasaare ko ki njabootam ak fa mu nekk ak ñam fa fekk ak nun ñi ko war a fekk bu ñu ëllëgee ak ñoom fi bàyyi ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen leneen li ci tegu mooy dëyra lees ko mën a wax muy ñi nekk Ndakaaru ñi nekk Thiès ñi nekk Kaolack ak dëyra Touba bi nga xam ne Serigne Issa Mbuub moo ko jiise woon Baye Abdou Diané ñii di magam mu koy taxawal ak Baye Njaga Ñang Baye Abdou Ñang di mag ña koy xele la ko gunge ñoom it seen taxawaay yeesut benn foofu taxawaay da àgg na fa te ñoom dañoo def taran ndax lay seen ndigal mooy màggal Touba gi te nañ ko war a defee def nañ ko dara moom ko ci mat na sëkk ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di leen ci ñaanal loolu daal mooy li nga xamante nii daal woon dinaa leen ko ci leeral koo xamante nii déggoo sow turit na nga xam ni ci man la dese waaye dese wut ci yéen ci man mii la dese lépp mat na lépp rafet na bàyyi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal lépp lu Sëñ Tuubaa di fay ci bisu Mamoudou Asta bii daal ak leneen la ko jiitu bu leen ci kenn ëppale nee na leneen di ci des mooy ñu jublu ci tool yi liggéey jot na te ku liggéeyul doo mën a moom sa bopp doo mën a doonu sa gor doo mën a faji soxla ku jéemu wut yàlla doo mën a am ëllëg yow ma la xëy am mu ni jaamu yàlla gi na ngeen ko teg ci kaw xam ne ndigalul suñu borom la waaye bu leen ci bëgg àjjana bu leen ci ragal sawara na ngeen xam ne santaane suñu borom la ngeen jëf ko bu ngeen ko jëfee yàlla mën na leen a fay la neen lu gën a àjjana sax bu boobaa ndax yàlla moom li mu am kenn xamu ko dañ cee gën a miin yàlla nañ dem àjjana ak yàlla nañ de waaye yàlla moom li mu denc kenn xamul nu mu toll boobu loolu te liggéey jot na nee na nañ liggéey ku ruujeegut na nga dem ruuji ku faroogut na nga faru ji tabul xew wenn jiw wu ci nangu barke wu ci bari baax nee na ni ngeen fonk tool yi muy tool yi muy fii ci Daaru Mawdi gii moom soxlaam leen la tool yi Sëñ Tuubaa yi muy ba ci seen bim ak bi ci Kër Madior yéen ñëpp jëwriñ yaa ngi fi ne bu ngeen yeggee ngeen seen yow tool yi te ruuj ko bu setee bu tawee buñ ni sëb buñ ni bisaab buñ ni luñu jiw bu fa ne te begg dinañ ko fa jiite bay ko ca te fas yi addee Sëñ Tuubaa buñ ko defee dina ko am la fa ñoral muy sembe muy Kër Madior it bañ ko buy sëb na bañ ko bojjee ba andi ko du wujjë teg naa ko fii ci oto ba ma demee ma jox ko bàyyi mii maan boole maag bàyyi laat mi ñu yóbbu ko ca sëñ ba bañ ca àggee sëñ ba la ma wax mooy jiw wii de wi jëm xel koom moom laa koy tàmbalee la ca def mu delloo ma ko ne ma boo demee moog sëb ñi nañ ma ko dafal cere baxalal ma sëb ñi jaxaleel ma ko moom lépp dama leen di leeral seen jëf rek ngeen xam li ngeen di jëf naax saayu ndax Mamoudou Asta da ko daal defal Sëñ Tuubaa mu ne ma loolu laay barkeeloo waaye na ngeen xam ne sant nañ leen gërëm nañ leen may laa ko ci dolli sama diggante yéen man daal giñ naa ci Rasuulillaahi ci barke sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou bi nga xay mooy sama bunt ci Sëñ Tuubaa bay bas mais mooy saay seere ni moomu yóbbu woon ci moom kon nag ngeen xamante ni nii Sëñ Tuubaa dong nga fi ne dara nekku fi nañu liggéey te jaamu yàlla tey bëggante te doyloonte te wóoloonte yaneen kàddu yi ci des nag bàyyi laat sëñ Mamadou sëñ Abdourahmane Jaxate mii dina ko mottali moom it ab taxawaayam ak njabootu sëñam sud ay kilifa mi ngi fi ñu ko mag doon moo daanaka moom mën a yam ñoo gën a néew at ci askan wi boo ko dee xool waaye nag ab taxawaayam naw nañ ko kenn ku ne ngay mag ñi ko mag ak ñépp jox nañ ko baat ndax jëfam ju rafet akuk dëggoom ak ñàkki caaxaanam ku ñàkk ki ñaan a ngi nii ku ñàkk ki ñaan a ngi as goro ngi ab jullite ngi nii ku bëgg bokk ngi nii fonk bokk ngi nii bis bii muy waa kër sëñ Omar muy waa kër sëñam Sëtu ak ku mu mën di doon foo ci bokke ña nekk Njaaréem ak ña nekk Tuubaa ña dekk Daaru Musti léegi la fi doone soxna moom i jóge mooy
fa lañ tàggoon nii léegi ñaari doom ku góor ak ku jigéen kon ngeen xam ne bés bi du naax saay mukk muy góor muy jigéen. bu dee waa kër sëñ Omar sama wàllu bopp maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm ndax def nañ loo xam ne nii lu rëy ci man la lu rëy ci man la ndax démb bi suba de Mamadou ngi nii def na ma lu ma marqué damaa woo ba ma ñëw mu ne ma jëlee naa sunu waajuru moom lam liggéey ñu jëlee naa ko jaar ci sama jëmm ñi te man du ma dara defaluma la yëkkati lim jox ma ne ma defal ma ko maa la ko jàppalee ci bis bi nooyam ci bis bi mënoon na koo bañ a def defan ko ci boppam waaw te loolu boo gisee ma di ko wax nit bu la defalee bu baax boo ko waxut booy lim say noonu boole ko ci te bàyyam daan na wax naan ma askan wi li la ci yàlla defal kenn deful ko ndax sa kër bàyyi say doomi bàyyi ñooy sa kër bàjjan ñooy sa kër ni yaay waaw loolu la ma daan wax te loolu mu amit amu ci kenn koo xam ni ñoom ñii muy góor muy jigéen ba ci sëñ Abo mii ba ci sëñ Abdourahmane mi ku ma ci seen doomi bàjj li doomi bàyyi di neex bàjjan gi tax lañ gën a fonk ku ma ci seen da nga ma lëng ree ba ci bàyyi njàng mi mujj nga xam moo fi jógee moo teew na fi teefal waa kër ñoom surtout gépp bàyyi boo ngi nii moom sama diggante moom du ma ci wax dara du ma ci wax kon nag ñu ngi leen sant di leen ñaanal di leen gërëm dayre yëpp ñëpp seenu liggéey ñëw na jébbale nañ yëpp kiñ ko teg ci loxo mi def nañ ko fa mu war a dem di sant kàddu yoo xay ni it dañ ma ko batale mënu ma koo ñàkk jox ci mbooloo mi muy Baye Fall Dieng mii sama ginnaaw du ko bëgg nag waaye force ma wax ko du ma ko ci neexal ndax moo teew ni ma sama rakk yi gërëmal ma leen nag ma ko waxal ci mbooloo mi ñëpp dégg ko ndax waxu boppam doyu ko ci ndax ginnaaw nee na fii la yaakaar tey fii la yaakaar ëllëg fii la leen mën a kalaamee ndax moom de nee na ñeme na doomi baayam ju ne bu tëddoon ba xaaju guddi nga kiiw poson jox koy dina ko naan mi ngi nii kon nag loolu ak cant la ak ngërëm akub ñaan akub soññee ci moom nag aw sos la de nur na lu neex waaye lu métti ci moom la waaye nag nit yi boobu wépp xoolu ko yëgu ko nee na daal lépp loo xam ne teg ngeen ko yàlla na ko ruugi attan waaye bu ko attu ni dafa def ba foofu ruugi tëdd rek waaye dana def loolu ñu ngi sant ñëpp ñu ngi sant yéen jigéen ñe neen ci waajit alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ li leen yàlla fay tuyaa bay ku togg ñam leel ko jullit ku ne xam na ni suñu borom digle ak ku mar nga jox ko ndox mu naan lépp def ngeen ko defee mu rafet ba àgg foo xam ne mus leen fa àgg yàlla na ko yàlla wàcc si yéen wàcce ko ci gone yu ndaw yi ñi ngeen di boot ak ñi yaakaar te ñëwagul ñëpp na maam moo sa jaxawam boppam Sëñ Tuubaa ndax keroog ba mu fay dem dañ ko jox naa la sa bopp ñi ñëw ak ñëwagul ak ñi yaakaar dina ñëw ñëpp jébbal naa ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nangu na ko lépp te ku ne xam ne ni nii natteb lu nangu googee kon nag wax ci gudd na waaye na ngeen ma baal àq maa ngi leen baloo àq di leen baal àq sama jëmm yii nag moom lépp lu ngeen ci soxla fekk leen mu fii fa bi paaka duma ko wax wóor na yàlla duma ko wax. di leen nuyu ci turu Serigne Dame Diakhaté moom Serigne Abdourahmane Diakhaté mi ko toogal ci jataay bi waaye bala maa ñëw ci kàddu yu yónneen yi may wax loo ma njëkk a jot lu bàyyi laay fàtte woon ci biir waxam te ne naa ko jotali mu ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou yónni na fi Serigne Khadim Mbacke doomam mu teew fi nam fi daan teewe wala mu teew fi nu raw nam fi daan teewe bokk ak ñoom bis bi ci wax ak ci xalaat ak ci jëf mu di ca teg Serigne Cheikh moom Serigne Souhaïbou yónni na fi moom Serigne Saliou Mbacke doomam mu teew fi bokk ak ñun bés bi ci xalaatam ak xelam ak dooleem ca nam ko daan defee mu di ci teg soxna moomi moom Serigne Saliou yónni na fi ñaari doomam léegi lañ fi jóge bi ñu doog a dugg ci baas bi lañ fiy jóge mu di ci teg Serigne Mbaye Diakhaté mais ca njaareem di ko jottali cant di fasaat ak kóllëre nga doxoon ci diggam ak way juróom ba tam sàmmoon ko loolu te topp ko nee na gis na fi taxawaayam ak teewaayam ci wanam yëpp loolu la ma bàyyi laay waxal na naa ko jot leen ginnaaw bi nag
ci turu sëriñ Daam Jaxate mii nekk xalifa sëriñ Abdourahmane Jaxate mu ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwut kenn waaye ci biir nuyoo boobu nee na balaa jàll nee na kenn ku ne fi nga nekk nang koo ñaanalal magam ja kóllëreem ga ku baax ga muy sëriñ Cheikh Anta Jaxate naka kenn ku ne ñaanalal kenn la nga man fi nga nekk suñu borom dolli koo defal tawfeex te taas ñu ci barkeem ginnaaw bu loolu jàllee ay cant lay njëkk a jot li cant gi nag day mel ne buñ xasee tudd sëriñ Basiiru Jaxate mii nga xamante ni rakkama daa war ëmbaale ñëpp te am na loo xamante ni nit du ko mën a waxal boppam waaye kon bàyyi laay dana ko mën a wax wala bàyyi Basiiru ci boppam wax ko waaye day am loo xamante ni nit des ko koy waxal waaye ngir waxal ko boppam dana jafe mu ne ngeen xam ne bàyyi Basiiru mii nga xamante ni moom la bokkal kër gi mu nekk rakkam mi ngi leen di seereloo ak cant ci moom di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko suñu borom gën koo may wér gën koo may fan wu gudd te li leen suñu borom boole muy liggéey bi suñu borom tawfeexal leen ci ba fi ko mag ñi jaarale ñu jaarale ko fa di ci teg sëriñ Abdourahmane Jaxate mii nga xamante ni moo fi nekkal Baye Cheikh nee na nag lim leen ci njëkk a wax mooy mbooleem ku fi nekk di góor di jigéen di mag di ndaw na nga xam ne su ko ko jotam mayoon wala kenn ku ne dana la waaxu ba fa nga nekk mu fekk la fa dénk la ko ndax lu ci waay def wala nga taxawu ko wala nga ànd ak moom ci dara wala nga nekk ci ginnaawam wala ngeen ànd liggéeyu Sëñ Tuubaa bi na nga xam ne kum ci mën a doon rek la ngay def moom mii toog nga koy defal nee na loolu nag fu waay mën a nekk te ne ci jotaay bi wala nga nekkoo ci sax jotaay bi te mën naa jot li wax ji nee na mi ngi lay dénk loolu te kóllëre gi nga xamante nii kenn ku ne bëgg na koo fas digganteem ak moom nee na mi ngi lay ñaan kóllëre googu it maanaam lii mu la sant ci loolu nee na nga jàppale ko ca loo man ngir sàmmal ko ndax su fekkante woon ne ab tool la danaan bàyyi laay moo doon aw jiwoom woowu nag bëggut mu bënn bëggut mu naajaan bëggut ñu def ko ci saako bu su ko war a def bëggut ñu def ko ci bëri bu su ko war a def bëggut ñu ji ko ci mbàqu dóoyu nee na mi ngi leen koy dénk bu baax góor ak jigéen mag ak ndaw nee na yéen ñëpp na ngeen ko bàyyi xel moom mbooleem ñi bokkal nag Baye Cheikh bàyyiwul kenn bu xasee tudd Baye laay day yóbbaale ñi ngi des ñëpp waaye nee na ngeen xam ne li fi moom mooy li fi Baye laay li fi Baye laay mooy li fi moom Baye laay nikku dara ci benn waxtu lu ko leerul nee na waxtu wu nekk li Baye laay di lekk mi ngi koy leer kon nag nee na ngeen seeree ko loolu ngeen xam ne la dalay woon ci sëñ Modou Asta wàcc ci sëñ Abdourahmane fii ci dëkk bi ñëw ci sëñ Amsatu jëm ci sëñ Omar ba ci sëñ Sia nee na càllale googee na ngeen xam ne sof la waaye sos amu ci sof nee na ngeen ko bàyyi xel ba xam ne sof moo ci am waaye sos amu ci loola nag moo nekk dox boobu ba fi mu nekk nii ngeen xamee ko bu baax ba fu waay mën a nekk ak loo mënoon a nekk nga gën koo jàpp gën koo dëggal nee na ginnaaw bu loolu jàllee njaboot gi nga xamante ni ñoom la bokkal sëriñ Abdourahmane te ñi bokkal ñëpp ñu bokk nekk fi ñenn ñi di ay doomam ñenn ñi di ay magam mi ngi ci jiital ci loolu sëriñ Muntaxa Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate ngeen xam ne njabootu sëriñ Amsatu gi fi lañ yendu bokk ak ñoom liggéey bi ak lépp lu ca war lu mën a doon rek nee na njangete te ñoo bokk sëñ Modou Asta lépp it ñoo ko bokk ak fu mu mën a doon nee na yéen ñëpp yéen ngeen xaale ko noonu di jotali ak cant it njabootu sëñ Abdourahmane gi nga xamante ni moom moo nekk ca boppa bàyyiwut kenn di ci teg njabootu sëriñ Mbàkke Jaxate gi nga xamante ni ñoo nekk njaareem nee na gis na leen ci bis bi ak seen taxawaay ak seen teewaay ak seen pastéef ak njabootu sëriñ Alsaan Jaxate góor ak jigéen mag ak ndaw ak njabootu sëriñ Mbàkke Jaxate boobu mu tudd ak mbooleem nag koo xamante ni da ngaa aju ci sëñ Modou Asta ci njabootu jigéen gi ak foo ci mën a nekk ni da nga naan mooy yilif yàlla amut yàlla day yilifa waaye kenn yilifu ko kon nag nee na na ngeen bàyyi xel seen digganteeg suñu borom tabaaraka wa taala nee na rikk waay bu leen nekk fenn fi barab ñu di fa wax sëñ Touba dara lu dëppoo wut ak noona muy sababoo ci yéen
bu leen nekk fenn fi barab ñuy wax dara lu bokk ci sëñ Mourassa lu dul noona muy sababoo ci yéen. nee na mi ngi leen di dénk lu ngeen man góorgóorlu jàpp seenu njàmbur te boole seen bopp ci jamono bu nekk ndax suñu borom tabaraka wa taala de wax na ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam it wax ne mbooloo moo gis rek yërmande suñu borom tabaraka wa taala ma nga ca. ndax loolu li leen koy firndeel la bàyyi laay wax na fii ñett yoo xamante ni ñu bari ñu nekk ci kër gi dégg nañ ko ci turu Sëñ Amsatu mu ne ku gis ku bëgg a gis ku dem ay ku texe kuy dund xoolal baykan Baye Amar wax loolu Baye Cheikh wax loolu nag mooy ndimbalul suñu borom nag bu ko nit xasee am da koy téye te fonk ko te toppatoo ko te dégg ci ko ca ruqam ban naan roog seen bu mu ko fa génne. nee na lu ngeen mën ci góorgóorlu na ngeen ko def lu ngeen mën ci jàpp seenu njàmbur na ngeen ko def lu ngeen mën ci wattandiku na ngeen ko def lu ngeen mën ci muñalante na ngeen ko def li mu yóbbante li mu wax la woon ci kàddu nag ëpp na loolu waaye waxtu wi xat na tey ki ñu yónni mu war a wax kàddu yi day mel ne daa matut ndaw lis koy def loolu it mi ngi leen koy jéggalu bu baax te xam ne li mu waxoon lu jëm ci yéen lu jëm ci bàyyi laay lu jëm ci njaboot gi ëpp na loolu ndax xorom bu sedd ci liggéey bi ndax mbooleem loo xamante ni nit indi na ko fi lu mu mën a doon bàyyi laay ñëw na ba ci moom leeral ko ko wala bàyyi ba ñëw na ci moom leeral ko ko wala mu ànd sax maanaam ba yónni ci ñun ñi nga xamante ni ñoo doon ay ndawam ñu dem xooli ko kon nag fu ci waay mën a nekk na nga xam ne ak noo ci mën a jëfee gis na ko mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci biir loolu it na ngeen xam ne mbooleem loo xamante ni ñi ngi koy def fii wala ñu di ko wax wala ñu di ko jéem ci bis bi maanaam kilifa gi ñi ngi ko defee ci ndigalul Serigne Moustapha moom Serigne Saliou yónni na fi ay ndawam ay yoon yónni na leen fi bu dul benn du ñaare kon nag moom it ñi ngi koy jottali ak cant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal mbooleem jullit ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.